nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew maskoroon sunu gaal gi yëgle kaay gi lii laa la wax mujj naa doon doom ju góor ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ay waay ndaw Samba loola soble lay wuyoo moom oñoo yëgle kaay bi ne kilo soble baa nga fay jar lu tolloog ñaari téeméer borom kër yi jommi jomet yëgle kaay bi ne ñi nga xamante ne ñoo ne ci restaurant yeeg mayga yi fi toll ni jaaxle lañu def ndax soble mënuñu koo ñàkk bañ a togg te cher la def moo yow kilo soble bi fa mu cher ba àgg ci lool di fa jar sax laa la wax daanaka njëgu ginaar yëgle kaay bi ne foofa Tuuba la libération yëgle kaay ne moom kay juróomi téeméer ba juróom benn téeméer la kilo soble di jar moo yow da ngaa juumam lu xew ma ne ndax ak ginaar ngaa wax akub soble wee tët bu dee kilo soble bi day loolu lay jar ca Tuuba ma ne dina yéeme te doy waar ci togg gi nga xamante ni moo jëm ci màggal gi de soble kat daa mën da ñàkk ci mboole seen événement boo am ci askanu sunu gal waaye nag li yéeme te doy waar moo di la muy jar ca Tuuba de moom rëy na juróomi téeméer ba juróom benn téeméer mel ni kuy jëndu ginaar manipulé cuisse yi nga xamante ni yëgle kaay bi ne ñooy bàyyikoo ca bitim réew di ñëw ci askanu sunu gaal ay waaye ndaw Samba turbine yëgle kaay ne wóoratul de lu ci am ba des daal moom xëy na xaatim ca xëtam mu njëkk ne attention aux cuisses de poulet baax na li ma la mën a xamal daal moo di 305 sacs yoo xamante ni bu ci nekk defoon na 35 kilogrammes marine bi moom jàpp nañ ko ab biir day kaso la porte sans retour lépp lu ci dugg day bala moo génn wax ju set a koy génne nay leer li leer ba leer moo di waa ji day moom jàppes nanu ko waay ndaw Samba moom daal la nga xam ni noonu la nekkee woon ca Kaolack rawatina ca quartier Ridwaan bu Kaolack moo yéeme te doy waar yëgle kaay bi ni ma waa ji kenn laa la wax ci doonay ki nga xamante ni moo di Njuga Kebe la daal di daw waay ndaw Samba këfuf signature am daal di koy scanné gàddu gobartee koy jëgër-jëgëreek moom yëgle kaay bi ni ma di nax nit ñi laa la wax jot na caa nax lu tolloog fukki nit ak ñett ci ay attestation yu baaxul ma ne ñii liñ doon liggéeyee baaxul de ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob xanaa nax ay xale yu jigéen libération yëgle kaay ni ma dem ca seen page Facebook laa la wax daal di faa posté ni ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy jàppale gone yi jigéen yi dimbali leen ci ñu amab lëggéey yee waay ndaw Samba luyee seen immeuble yëgle kaay bi ni ma xale bu jigéen bu corati mbaa nga pemmi loy ba ni fa carax ñu jéem laa curux caraxe maanaam jéem laa tëdd yëgle kaay bi ne film la vidéo la ci loo yëgul yëgle kaay bi ne ma te loolu lépp kat ca entretien bala maanaam bu ñu waxtaanee ak yow ba pare dañ naan la ñëwal def si entretien waaw boo pare ñu wan la offre yu réy ni la lii ak lii nga ci mën a am ci liggéey bi waaye nag da ngay tëdd de waay boo dee xale bu jigéen bu bonte ñàkk fayda yëgle kaay bi ne bëgg àdduna faaw nga tëdd ndax lañ lay wax ni la soo ko defee moom ngay amay rëy te doy waar bu ñu noppee nag di la chantage waay ndaw Samba yëgle kaay bi ne waaye nag rëbbukatu jaankat jaana koy mujjee ñoom nag mujj nañu dal ci xale bu jigéen boo xamante ne 17 ans la am waaye ful la jak fayda jamoo àndal tax mu daal leen di yoole boole leen ndey ñaw bañ ni leen nappuus laa la wax yóbbu leen fa mbaxana doonay benn tax ñu jot ci wax jilee bañ a feeñ yóbbante galgal ubul làmb yëglekaay bi ni ma bi yoon de yóbbantewul galgal moom Marie Xemes mi nga xam ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram yëkkati na ay kàddu wax ca hôpital Aristide Dantec bile alerte quotidien yëglekaay ni ma yëkkati na ay kàddu nee na ñun laa la wax duñu ay ñooño noona ay duma ca jaar de ay meles suko waaye waxa rek lu ñu bind te dem mu ni duñu ay vampire revue de presse du jour ko xamle Le Soleil yëglekaay ni ma Marie Xemes de wax na nee na amul benn malade boo xamante ni rek dañ lay beddi wala ñu toroxal la kat dogal bi ma jëm na ngeen xam ne ay expert hôpitalu Dantec bile ñoo ko proposé lépp ci waxtaan la ba juboo te kat ci diirub jamono ji nga xamante ne ci la ñuy defaraat hôpital Dantec bile personnel bi laa la wax maanaam ña fay liggéey dinañ leen affecté ci yeneen bërëb enquête yëglekaay ni ma moo taxit liggéeyu hôpital bu Dantec bi dina commencé niki le 1er septembre gi ñu jëm ña nga xamante ne ñoo jóg laa la wax ngir défendre hôpitalu Aristide Dantec bi ngir mu bañ a naxasaay na sax ci réew mi fas yéene nañoo mars niki samedi gi ñu jëm yenn baykat yi bay ñebeeg dugub fu nu jëm mooma yëm te jaaxal ma am na ay sax yu ñuy woowee nduxum yu sam seeni tool yëglekaay bi ne juróom-ñaari région ci askanu sunu gaal gi lee commencé noonu dund jafe-jafe yu ni mel yëglekaay bi ni ma ca kokki day am na toolum ñebe boo xam ni na ko nduxum yi dafa yéeme te doy waar ca Kaolack ndangaan Marème Odar ak Kaffrine yooyu la dëkk yëpp nduxum yaa nga leen sam ca ànde moom amuñu jafe-jafe li nga xamante ne moo di insectes yi nduxum yi lay waaye lanu am jafe-jafe moo di benn waay boo xamante ni moom daal jabari jàmbur yi rek lay wër te ku mu ciy tëddal laa la wax ak paaka lay yor waay ndaw sàmm ni la defal rek mbaamarin mu waay wal fajri quotidien yëglekaay ni ma Farba Senghor day yëkkati na ay kaddu moom la mu fësal xamle ko moo di Ablaye Wade mi day amul benn intérêt laa la wax ci àndam ak Ousmane Sonko bés bi le jour yëglekaay ni ma xuma kan waaye Ousmane Sonko de lancé na ab combat moom fas yéene naa sampul lëndëm ci élection yi présidentielle 2024 yi ñu jëm moom Ousmane Sonko fas yéene amalub tournée nationale yëglekaay bi ni ma am na nag ñoo xamante ne ñoom lay kujjeel di jonganteeg ñoom ci biir kujje gi maanaam ci opposition bi yëglekaay bi ni ma Khalifa Sall Gakou ak Karim Wade laa la wax ñoo di ay opposition ci biir opposition bi ba tey ka koy opposé yëglekaay bi ne ko xam Mouhamadou Lamine Massaly lay wuyoo moom ci jëmi boppam mayul dara Ousmane Sonko Massaly day ne Ousmane Sonko
Sonko mi su bëggee guerre dina ko am de te it na xam ne mënta nax nit ñi di quotidien yëgle kaay ne ma fi mu toll nii daal la nga xamante ni moo di lang ga dagg moo di course ba daw waaxu jëm ci présidentielle yi moo taxit yeewi askan wi yëgle kaay bi ne coalition ba dagg na tipp tey ba tas na laa la wax c'est fini jullit tubaab waaw Ousmane Sonko bu bëggee doon président Khalifa Sall bëgg a doon président Malick Gakou bëgg koo doon kan moo fay des yeeweeg wàllu daal fi mu toll nii tembe en sursis la nekk ndax njiitum réew ma woon Ablaye Wade ma ngay waajal ka nga xam ni moo di Karim Tribune yëgle kaay ni ma ka nga xam ni moo wàcc njël jóg ca teel yëgle kaay bi ne kooka Bougane Gueye Dany lay wuyoo moom it samp na ndëndëm laa la wax ngir dagaan réew yu askanu sunu gaal téye ko doon président réew mi quotidien yëgle kaay ne Mohamed Boun Abdallah Dionne day doomi Gossas ji moom la ñu nemmeeku ci ni mooy PM bi nga xamante ni moo gën ci président Macky Sall fidèle parmi les fidèles du président ab communication am nag jégg na doyo ñi mu bëggee njiitum réew mi nag dem bañ koy wooye Baye Fallou Macky Sall njiitum réew mi daal day mel ni kon bu bëggee génn ci yenn jafe-jafe yi faaw mu delloo buum ca boy ga ñii li ñu nar bu ñu ko defee mbaadu boy ci Gris Bordeaux yëgle kaay bi ne ma digganteem ak Ama Baldé ndax baax na ci moom moo yow Gris Bordeaux ci defet la jóge di ay bu ko amaatee jëm ca saaku yo l'observateur yëgle kaay ni ma diggante Bombardier ak Tapha Tine de moom mën nañ koo jàppee le choc des signatures ñoom ñaar day ña nga war a sëgg bëre niki janvier mbaa février 2023 mu ñëwaat ci Gris Bordeaux ni moom kat nar naa am sansu doon roi des arènes ndax Ama ak Modou Lo bu dee ni bëri nañu avant le 5 février bu Ama Baldé daanee lee Modou Lo bu ñëwee daan Ama Baldé doon roi des arènes ndax Ama Baldé dina ko nangu moom Modou Lo nag ndax dina ko nangu ka nanguwul bàyyi dara laa la wax di wone boppam saa su nekk kooko Bamba Dieng lay wuyoo yëglekaay bi ni ma wone boppam rek tey battre record yëglekaay ni ma moo ne Boulaye Diaye itam ma ngay wone boppam ni wone ni gaynde na di waajal mondial bi ci fulla ak fayda way ndaw sàmb maa la ko wax ab jant lu mu raam-raam soxti xëcc bu daggul dikk lu mu teng nag boo xëccee bu yàggee bu ne wut kitt ne jameet sa kanam sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel ay ca mënta ñàkk ñu daal di guux suñu café naan ko simbuleexu ci waa yéen nag waaja ne ca aan moom di wër di jàpp jabari jàmbur yi rek te boole kook yor paakaam di menacer nit ñi kook moom duñ ci wax moom jigéen gum koy seqal da lay menacer ba noppi ci réew mi waa mani soble bi cher na de 1000 francs ca Dakar bu dee ca Touba 2500 3000 2500 3000 mel ni kuy jënd ginaar waaw baax na waa kiwis yanu jàpp nag réew mi kenn mënta wax lépp kat nan guux sunu café gaay yi ñi bëgg a doon président ñëpp nag mbay Sénégal gii lépp a ngi fi nuyu ñëpp bëggee ñëpp kontaan ci ñëpp café gaay ngi noonu nañ ko naan si mu leexu waaw nan ko naan si mu leexu bëggee képp ku ñuy teewlu tey la 19 gaañi waaw kon nan ko naan waaw café kat boo koy naan daa war a neex waaye di naanu café mel ni kuy num tuddati di goylu café moom boo koy naan danga koy naane fulla ak fayda waaw mi nga ko acca ñi kii nan leen xelal café gi waaw Aboubacar Dabo fu mu ne Cheikh Modou Badel ñi ngi maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Canada nee na chaque jour day xaar revue de presse bi ñu ngi koy jaajëfal Cheikh Omar Diop sama waay ji kontaan naa ci yow de Yaya Sow maa ngi koy bëggee bu baax a baax café gi neex na waaw Lamine Ndiaye café gaa ngi noonu borom italiano waaw sa ab Saalum la Bousso Diouf waaye kontaan naa ci yow itam Mor Seck noo def bëgg naa la waaye merci macha allah kontaan nañ ci yow waa olof yi de moom xam nga rek ñun moom ay doomi bawal lanu ma bigee Guèye noo def mbaa am nga jàmm Papa Salam Mbay waaye yow mi maa ngi lay bëggee Maroc Casablanca la may dégloo nee na waaye kafe Casablanca gi di leen ko naan Papa Thiaw nanu naan ba simbu leexu yow moom sama waay nga sama waay wallaay doom wax nga dëgg lu waay def boppam Papa Diop mii borom Mali Bamako mii sama xarit bii maa ngi koy bëggee Seydina Mbeng nee na ma ci au top Fall waay merci waay merci waay yéenay tax man chaque jour rek may ray sama bopp ngir nekk au top donte nekk guma au top nag Omar Diallo maa ngi koy nuyu nee na ma xalif général kullu revue de presse Adama Fall sama xarit la wallaay Adama Fall mu Adama Diallo sama xarit la Adama Fall sama xarit la Amadou Dieng maa ngi koy nuyu waaw Lamine Ndiaye kenn du yow
aljuma mubarak gaañe nuyu naa ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay waaw doole jën ndox la waaye sama doole yéen la bu ma sañoon nag ñii ci audio yi WhatsApp yeeg ñi koy dégloo ci WhatsApp beeg ñi koy seetaan ñëpp lay tudd waay xoolal dugg leen YouTube rek ngeen wër Thiès Info revue de presse Thiès Info rek ngeen di def mu ni fang ngeen commenté bu ko defee may tudd seen tur yi sama yaay laal la ca fële nu mu tuddati ca Touba maa ngi koy bëggee ak bébé Aram di nuyu bu baax a baax Fama Ndiaye district sanitaire bu Sam Ndiaye ak a baax ci man capitaine Mar bëgg naa ñëpp de foog naa ay sondoom ñoom jërë ngeen jëf jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal seen mbokk seen xarit Fall Damel sëtu Buur Sine bàyyi Serigne Saliou jërëjëf